ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñ Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ay partagé vidéo yi te laal ko yaram bismillah ma doore way wi ci barke yaram ki ñagal tànne ko jigéena ma man may na may saami saam déglu leen mama delloo ci way fi saamaam way ko jigéena ma man may na may saami saam mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen jaajëfal bu baax a baax yi ñi nga xam ne topp si bi nga xam ne moom moo di Khelcom matin officiel lii ngeen di gis nag moom mooy jumaa ju yees yi nga xam ne rek moo di jumaay Serigne Saliou waaye jumaay Cheikh Béthio ñu ko doon daloo tey jii nga xam ne rek moom moo dëpp ak ajjuma nekk le 25 septembre ci atum 2020 ngeen gis mbooloo mi noonu lii nag nekk ci suba gi nga xam ne rek mbooloo mi ñëwoon nañ fii nag ñu ngi ci kër Serigne Saliou gi nga xam ne rek moom moo di daara ji ngeen gis mbooloo mi noonu kooku ngeen gis nag moom mooy Serigne Saliou Thioune mi nga xam ne moom moo toog xalifa ak Cheikh Béthio ngeen gis mbooloo mi noonu nag mu nekkoon nag bés boo xam ne bés bu am solo ndax ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Saliou Thioune moom lañ dénku lu yëpp ci wàllum bernde gi ak li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum yenn yi nga xam ne rek ay xéewal la ngeen gis ko mu ngi noonu nekk ci biir kër Serigne Saliou di leen dalal gan yi nga xam ne ñu doon bàyyi ko fu bare fari fu takkut lool ci àdduna bi waaye nag ak ñi nga xam ne rek ñoom ñu di njabootu Cheikh Béthio gi yëpp rek ñoo bokkoon fenn fu ñu nekk rek amoon na solo lool mbokk yi nii rek leen di ànd ak yéen tey journée bi incha allah rabbi ba ca kanam ak kanam comme ni ñu koy waxee ñi ngi gis nag ñëpp ñu nga xam ne rek ay kilifa lañ te bokk ci yoon waaye nag bokk ci njabootu Serigne Saliou waaye rawatina képp koo xam ne rek bokkoon na ci njabootu gi nga xam ne rek moom moo di njabootu Cheikh Béthio Thioune noonu ngeen gisee Serigne Saliou Thioune nag toog ak ñi nga xam ne rek ñoo di ay rakkam waaye toog ak ñi nga xam ne rek ñoo di njabootam waaye toog ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di njabootuk Serigne Saliou nekk mu nekk lu ama am solo ci kanam tuuti rek dañ leen dëgtal li nga xam ne rek moom moo am fii ci Jannatul Mahwa waaye ubbitik jumaa ji nga xam ne rek dalal nañ ko tey wax naa ko sànq mu nekk aljuma nekk nag le 25 septembre ci atum 2020 ginnaaw ba Serigne Saliou jëlee woon liggéey bi yëpp rek teg ko ci loxol Serigne Cheikh Béthio Thioune moom nag daat nay dëddu waaye nag njabootam ki nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk ci ñi dal ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Saliou Thioune jiite lépp ba tey jii nag nar ko daloo incha allah rabbi dañ leen dëgtal yeneen kàddu yi nga xam ne rek njabootu Cheikh Béthio yëkkati nañ ko ku ci mel ne Serigne Khadim Thioune incha allah rabbi mbokk yi topp leen ñu wan leen li nga xam ne ko moo fi tukkee incha allah rabbi hiya da'iqatu ziti teg ca gor la di jullit di yaram asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziara ñu ngi fii nag fi nga xam ne rek moom moo di jannatu toog ak nag kenn ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi leen di ziare bu baax waa Touba Khelcom di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mu yàgg fi te wér di ñaanal suñu bunt Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te wér di ñaanal nag suñu yaakaari àdduna ak àllaaxira Serigne Saliou ndigal Thioune ak njabootug sëñ Béthio gépp mu yàgg fi yàgg taxaw liggéeyu baayam bi ba yóbbu ko fu nit foogul woon ci barkeb Serigne Saliou di nuyu mbooloo mi di nuyu murid yi di nuyu jullit yëpp di nuyu Sëñ Abdou Lahad mi ma dendal di Sëñ Abdou Lahad Njaareem mooy Sëñ Abdou Lahad Thioune di sant lool ci sëriñ bi ci tawféex gim ñu defal ba lii nga xam ni day ab liggéeyam te mu fonkoon ko lool yëkkati ci ay kàddu yu bari ci ay vidéo nit ñi di ko dégg mu mën ñoo dimbali bañ am tawféexu mën a ànd kat ak xalifaam bii di xalif général kullu cantaakoon lii di ndigalu Serigne Cheikh ndax jumaa ji kat day taarix ndax ca tabax bu njëkk ba bi ko Serigne Saliou di digal sëñ Béthio dañu ko na nuroog jumaay belel ja bu Sëñ Abdou Lahad ja sëñ Béthio def ko fi ñu ne ci mu ne fi ba jamono mu woowaat ko ni ko moom kat dañoo doon sàkku nga yeesal ko waaye boo ko yeesal kat bu ko jumaa dàqul bu dàqul jumaa bu ko jumaa dàq sëriñ bi def ko mu yitte te digal naa la na nuroog jumaay njaareem ja waaye nañ ci warmaale Serigne Touba dimension yi nañ ko wàññi kon bu ñu dimbalee ba ñu fekkee ubbite gi ak nii mu demee loolu ak cant la ñuy jural waaye di wax rek ni ñun de ay taalibe lañu te ab taalibe rek la te li ko mën a jariñ mooy jëfe ndigalu Serigne Touba kon bu ñu doonee ay taalibe ñun ñëpp jébbalu sëñ Béthio mu won ñu gannaaw ci saayir
bàyyi ñoog taawam bii di xalif général kullu cantaakoon jébbalu ci moom kat mooy ànd ak moom waaye ànd ci Serigne Touba kat mooy ànd liggéeyub Serigne Touba bi kon daal nañu gën a sóobuwaat nañu gën a gorewaat nañu gën a takkuwaat ànd ak moom liggéeyub Serigne Touba bi te xam ni kat kenn defalu fi kenn dara kenn def fi kenn dara lu waaye def sa ko defal loolu nag day waxi Serigne Saliou ba tax na ñëw gii ñu fi ñëw daal jural nañu mbég moo xam ni mënuñu koo nag ndax bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou digalee Serigne Saliou ubbite gi giñ naa ci Serigne Touba ni mbégte mën ci am mësuñoo am muy toll ndax lii kat am na teewlu nañ sëñ Béthio mu ni daa bokk ci sama mujjantelu réalisation ci liggéey bi may liggéeyal Serigne Saliou loola ba mu koy wax xel dajul woon ni mooy mu doon mujjantelu réalisation waaye ñoom dañoo yegg fu nit yeggul dañoo xam lu nit xamul dañoo doon lu nit doonul ba tax na seeni wax ku koy jéem a jàngat di ko lëñ ba di analyser da ngay juum ab taalibe daal day doon ab taalibe yem ci ak taalibe xam ni la koy jariñ mooy déglu sëriñ bi mu digal ko mu def mu tere ko mu bàyyi waaye booy jéem a xam ak a ràññetle da ngay juum te boo juumee kat mën ngaa sànku te kat topp Serigne Touba ba fi yegg fenn fi sànku de lu mat a ëpp def la loolu nag ndimbalu Serigne Touba mën na cee tàbbi waaye olof day wax ni ndimbal da cay fekk tànku borom Serigne Touba kat ngir mu dimbali taalibe bi da ngay tënku ci ay ndigalam di moytu ay tereem di jàng téereem yi te loo xam ni boo ko defee fekk ca ngërëmam loo xam ni boo ko defee daj ca ngërëmam nga ne ca te kenn bañ la ca amal ba tax na daal sant nañu engagé wu waat muy adduna ak àllaaxira ànd ak suñu sang bii nga xam ni mooy Serigne Saliou Ndigal moom de li Serigne Touba séddale li muy bari bari bu suñu cër mënta jaar ci moom loola doyal nañu ko soxlawuñu ko topp nañu ko te dootuñu dëpp soxlawuñu oto soxlawuñu kër soxlawuñu dara topp nañ ko te dootuñu dëpp moom day bu fi newoon lii ñuy wax màggal jot yeewul mu mel ni ab yeew daa ne loo xam ni moom daal moom la ñuy kii yeewul dara moo ñu gënal ku yeew leneen ndax ndigal rek te ab taalibe ndigal dañoo umpale ba jébulu ku umpale ba jébulu nag boo bëggee taxel ak a xalaat day mel ni yaa ngi juum ba tax na daal ñi ngi koy ñaanal coon mu yàgg fi te wér yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér te ànd koog njabootuk sëriñ bépp ak taalibe yi waaye mu dimbali ñu rek ba lii nga xam ni moom lañu koy digal mu koy def bu ñu saytaane fab bi mukk bañ mel ni ku ci yeex bañ mel ni ku ci sawarul bañ mel ni ku ànd ak moom digal yi nañu ko dimbalee coon ñaanal ñu am xam-xam ak pasteefu topp ko faaw te bañu dëpp di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mii nga xam ni toogaayam bi day toogaayub Serigne Touba sëñ Mountakha day Serigne Touba boo ko gëmul bokkatoo ci Serigne Touba jàng xasida ak bàyyee ci yem ndax kat bu ma bindee samp téere nga koy jàng te gëmoo ma jàng ma day mel ni amul njariñ ndax bala ngaa gëm lañ bind da ngay gëm ko bind kon ñi ngi soññaat suñu bopp di soññu taalibe yi waaye taalibe yi murid yi nañu yaru nañu yiw nañuy rafetal sujjoot gii nañ ko farataal léegi day mel ni damaa seetlu ni sujjoot ku solul bu mu baax des la ko defal te loolu du ci yoon newul ci yoon wi am murid bu nuyoo day sujjoot dañ ko fay fekk muy taarix te loolu daa jëmmal yoonu murid ndax mouridisme daa am ay particularité yooyu dañ cee war a am Pastef dañ cee war a am taxawaay waaye dañ cee war a góorgóorlu ba particularité yooyu muy dund ñu koy suuxat bokk na ci ñuy sujjoot nag ñuy sujjoolante di saafonte ku ci gis sa morom jàpp ni moo la gën waaye boo dee yegg sa moromum taalibe jàpp ni yaa ko gën di bëgg mu njëkk laa sujjootal loola ñàkk xam-xam ci Serigne Touba la ñuy gën a nit bu ñuy sang duñ ko summi kon daal wax ji mooy góorgóorluwaat rek tey ñaan Serigne bi gën ñoo dimbali teg ñu loxo te nar ganu faawu ci ak taalibe ci barkeb Serigne Saliou. waaw jërëjëf universel yaakaar naa ne fu ñu jaar laaj la magal gi nga xam ne jëm nañ ci magal mi édition 2020 bëgg nañ xam kër njabootuk Cheikh Béthio rawatina njabootuk Serigne Saliou mi nga xam ne tey jii moo fi toogaayu way juróom bu tedd woowu noonu ndax ngeen nar a taxawee ci magal gi incha allah. taxawee gi moom taxawee ni ko Serigne Touba bëggee taxawee ni ko Serigne Touba bëggee ak ni ñu ko sëñ Béthio jàngale ndax sëñ Saal de ku sëñ Béthio dimbali la sëñ Saal déedéet du ay parparloo sëñ Saal ku kenn mënta indi vidéo wala audio bu mu waxee lu ñaaw kenn mënta indi lu mu wax lu mel ni lu ñu ñàkki teggin maa ngi tub kaddu gi loolee nag bu la Serigne Touba dimbalee jox la kilifa gu mel noonu loola war mooy nga topp ko ci lim lay digal màggal gi daal mooy ren di bernde waaye ñi ngi koy teewlu ndigal li mooy jàng alxuraan ak xasida baas bi ci penc mi ngi wax ni daa mënta ñàkk waaye ndigal li moom dina ne ca mbaarum siyaar ma
fu ne waaye ne fa ñuy jàng xasida ak alxuraan dundale ko bis bi di togg di joxe kon daal ab taalibe li koy jariñ mooy ndigal loolu nag li tax mu wax ko mooy dëppoo ci li nga xam ni moom la ko sëriñ Muntaxa digal muy respecter les mesures barrières nit sëñ Muntaxa maskam bi ku ne koy tëj bët ay murit lañu ay taalibe lañu bu ne baas bi nangam respecter mesure barrière la ci jublu kon nañu leen gën a góorgóorlu te xam fi ñu sëriñ bi woo ñu fekk ko fa waañi nag mi ngi koy samp ni ko sëñ Béthio doon sampe ba yegg na njaareem war naa am lu toll ci juróom-ñaari waañ loolee nag sant nañu ko te xam ni moom de les œuvres de sëñ Béthio loolu la ñuy wooyee la vulgarisation mi ngi koy vulgariser di ko ñaanal mu gën koo man taxawaayam gën a sax ci barkeb Serigne Saliou. wax dëgg yàlla mu kontaan nañu lool bekk nañu lool yaakaar naa liñ ko motoon a laaj yëpp moom leeral na ko dëgg yàlla di ko jaajëfal wax nañu lépp boo xam ne ba wax ci programme mu màggal gi kon noonu nag lañ leen koy toppalee incha allah bi fii ba ngoon fii ba yëf yi di jeex daal incha allah rabbi site bii di Khelcom matin l'officiel dina leen du leen bàyyi benn yoon ndax tànneefu Serigne Saliou la comme nag tànneefu Serigne Saliou fi ñu jaar rek daal di dëkkal mbooloo mi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi war leen di siyaare bu baax a baax di santaat bu baax ci tawfeex gi ñu Serigne bi defal bañ fekke ko ca ndoorte la fekke ko ci ubbite bi di ci santaat bu baax a baax di ñaanalaat Serigne bi mu yàgg fi lool te wér di bigaat bu baax a baax di amaat contentement bu baax a baax a baax a baax ci nii mu demee ci ndigal lii ñu Serigne bi jox ñu jëfe ko tam neex ñu lool sedd xol yi lool wax dëgg yàlla fii moom tey ku fi teew di nga xam ni maanaam mbégte mi ngay yëg ci sa dënd jéggi na doyoo wax naa di bigaat rek ndax wax dëgg yàlla kàddu yi sax moom daanaka jëwriñ yi fi jaar yëpp jotale dañ ko ba mu jot ndax buñ dee ay kilifa ñu njëkkee ci suñu sang di suñu sëriñ suñu xaadim ñu yaakaar ko tey ak bu ëllëgee ñu wëlbatikuwaat ñëw ci suñu jëwriñ ji di jëwriñ universel Serigne Saliou Thioune bu njaareem moom mu sofaat ci kàddu mu nekk kàddu yu neex yoo xam ni maanaam xam naa ni nopp moom bu ko déglu bu dee di nga xam dégg nga xam-xam ñu wàcc ci suñu jëmm yi xeeb yi nga xam ne ay jaam-jaamaat rek lañ mu mel ni daanaka lu ñu waxee dañuy toppaat wax ji di ko wax rek waaye mun ñu fee wax dara loo xam ne nii ah danañ wax lu gën a kawe leen wax waaye comme ndigal la kat te sëriñ bi moom maanaam ndigal li moo na fi baax saa su ne dañuy bëgg bu ñu joxee ndigal rek ñu jëfe ko moo tax mënut a ñàkk ñu béral ci wala ñu barkeelu ci ba tax na daal di béggaat ci yéen baax a baax ci liggéey bu am solo bii ngeen di liggéey te maanaam defalu leen ko kenn ku dul sëriñ bi ci ngeen di tàmbale ci ngeen di yem ba tax na ñu ngi leen di ñaanal xéewal yokku saawaan baawaan ba bu déwénee télé yeeg yëpp saawaan baawaan ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax jaa ngeen a jëf barke Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou bu baax ñu ñaanal Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou yàlla yokk ay leeram te taf si barkeem di ñaanal si Mountakha Bassirou yàlla saxal ko sunu kanam ba mu jiitam mbooloo mi yàgg si barke Serigne Saliou di ko ñaanal Serigne Cheikh Serigne Saliou waaye tamit di ko ñaanal Serigne Saliou Thioune mii di taawu Serigne Béthio waaw liggéey nag comme li ko Joni Omar waxee rek ak cant rek mënta weesu cant ndax gannaaw ba yàlla dogaloon na ñu fekkee woon tàmbali liggéey bi ba kenn ku si nekk barkelu woon si wala sax ànde woon Serigne Béthio ak liggéey bi ñu dem ba tey suñu borom di dogal ñu dem ba fekkee tijjite bi loolu mënta weesu cant waaw sëriñ bi nu dimbali ba nu fekkee ban koy liggéey ak ban koy tijji wax dëgg yàlla cant gi si moom lay tàmbalee si moom it lay yem waaw mënuñoo def lu dul feeñ ak suñu mbégte ak suñu cant ndax cant moom daa mënta weesu cant te tamit gën a dara mënta kawe ak baatu cant kon noonu képp la demee dañoo bég lool si teewaay gi ñu teew àndee ko Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée nga xam ne teewaayam bi mel na ni Serigne Béthio teew na fi waaw teewaayam bi daa mel ne teewaayu Serigne Béthio la maanaam tey mel na ni rek Serigne Béthio fi teew waaw ñu santaat si wér di ko ñaanal mu yàgg loolu te gën a wér tey moom barki Serigne Touba xol yi daa fees lool ndax Serigne Béthio mi mbébatoon liggéey bi sonn si lool nga xam ne desee mirage ngir ndigal ko Serigne Saliou jox mu tam yegg jumaa ji tey mu mel ni fekkee ko si jaayir wala si baatin fekkee na ko waaw kon nag kon lépp ak cant rek lay dellu waaw di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te gën a wér di ko ñaanal si Cheikh Serigne Saliou waaye di ko ñaanal si Saliou Gueule Tapée mii ak mboolem jawat Serigne Touba jërëjëf waay jërëjëf ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñ Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ay partage vidéo yi te laal ko yaram bismillah ma doore way wi ci barke